professeur Djibril ku ne xam ne heure bii koy wéy ku ne ci professeur Djibril nga ko jëlee sànq xale yi dañu ubbi jàng rek sama yaram daw dama gëri woon daaw moom dañ ñu ko tey wéy alaaj si jàngee dafa bëggoon nekkoon sama xarit gàmmu dama tëddaal sama kër boo duggee sama kër foto Sëriñ Abbas bi li ci gis teg ci foto Cheikh Ahmed Tidiane Gaye teg ci foto Mouhamadou Moustapha Sall foto boo ci fekk doon te ñu ngi ay wëri la ñuy xam te dañuy wax xawaar yàlla wërsëgal loolu ñu defante yàlla waaye bii xaaral nañu yàlla waaye. macha allah. Cheikh Djibril bu ma saa njëkk mooy bi képp ku fa toog sa yaram day gaaw borom xam-xam la woon kenn naa defewul woon te wéyul woon ngir wecc wéyul woon nit ñi bëgg siiw ndax siiwal ba moo tax ñaare fu ma dem ci àdduna mooy tamit fépp dinaa ko barkeeloo ngir fàttale ko soo ma ko wéyee xëy di dem ci moom ñu defal ko ñaan. fa ala xayril anaami salli rabbi bi salaami daiman tula dawami wa ala alil kirami fa ala xayril anaami salli rabbi bi salaami daiman tula dawami wa ala alil kirami
kii mooy kaamilun ikliirun mudashirun muzammilun kii mooy Abdoulaye Habibulaay Safiyulaay kii mooy Najilaay kii mooy Karimulaay xaatimul anbiyaay xaatimul mursaliin fardil jàll Muhammad doole mooy mundin muzakkirun naasirun dinañ ko wax Mansuur nabi rahmati kii mooy nabi tawbati hadiisun aleykum ma'lumun siirun kaamilun ikliirun mudashirun sëñ Habib mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daay duxli maa jaliila fardil jàll Muhammad doole huwa al-muntahaa huwa al-mujtabaa kii mooy kaamilun ikliirun mudashirun muzammilun moo tax sëñ Abbas nee na maa ngi seede li shahidu